بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. kon gis ngeen kalima maa ngi noonu nee na ko mubashir bi Zuleyxa dafa soxla nga teew ci moom dafa laa soxla maanaam nañ dem gis nga beneen woote yi noonu boo xam ne Zuleyxa mi ngi koy wootee mu ngi koy woo Seydina Yusuf ngir mu teewaat ci moom kon moom bàyyeegul ba léegi waaye Yusuf tamit comme que Zuleyxa mooy kilifaam moo ko moomoon lu mu ko wax rek dana ca topp waaye nag toujours mi ngi contrôler fexe ba du dugg ci mooy yàlla incha allah kon gis ngeen mi ngi noonu dugg si na ak sin Zuleyxa na dund ak jàmm kii yor lépp lu aju ci pare bi ca nekk ndaw maa ngi koy nuyu ñu ko xanaa tey di nga ñëw ci man nag fekk si ma ci li ma bëgg woon naa la fi li ma bëggoon rek laa bëgg nga mayaat ma ko nee na ko bul baamuwaat say wax ndax man la ma la tontoon dara du ci soppeeku li nga bëgg doo ko am soxna si li nga bëgg doo ko am de xanaa da nga maa mere li xewoon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ko maa ngi ñaan yàlla mu musal ma ci may jege mooy yàlla baa xam nga ni Zuleyxa xamul déedéet moom waaw rek la bëgg moom nanguta dégg déet waaw rek man dama laa bëgg dama laa nopp lu bëree bëri du ma bàyyi mukk lu dul ma am li ma bëgg ci yow andi ne xanaa nga topp loolu ba dugg safara kon ba moñ ba ñam caf ak safara fekk bàyyiwu ko rek safara nga jëm moom nee na ko déedéet yow doo dugg safara dama dugg safara kaso rek laa lay dugal kaso rek amal xel soxna si yaa ngi siiw sa bopp di ma siiwal maa ngi yow ci mbooloo mi Côte d'Ivoire mosuñoo def lu ñaaw teraangaam ak ormaam bu ko fowe waxu woowu ma la fii pour nga may jéem a sonal laa wax nee na ko su la neexee mooy gi kay dee ko fésal su la neexee nga dem sa yoon waaye xamal bu baax ni comme que da ngay bañ daal jàppal ni Zuleyxa moom xolam bi dana ko wëlbati def ko li nga xam ni mooy sama xol bi danaa ko mujj def ko xol boo xam day wow ba mel ni xeer demal sa yoon boo nanguwul daal moom léegi ñu defante ko rek gis ngeen fa mu ko waat waaye Zuleyxa bañaana kii ba Yusuf bañaana ba tey nee na ko nag feeg bàyyi woo duma bàyyi sama xol bi danaa ko wëlbati mu mujj nekk xeer Yusuf nee na kaso yi moom a gënal fi mu nekk nii ay fan a ngi nii ñu nekk ca ay di ma pexeel rek man kay damaa war a des ba tey nekk gor moo gën ñu may fitnaal soo bañee topp ndaw si daal li nga war a def mooy lenn da ngay daw man Hunifar dinaa la jàppale nee na su ma dawee rek kon li ñu ma tuumaal daa am kon nee na ko demal ci Amin Xawtib ak Salif soo demee dana dimbali doon mbokk ñi ko jox ay xel lu tax Amin Xawtib bay dem ci moom
yàlla sama yàlla moo ëpp Amin Xawtib martaba fuuf moo ko ëpp doole xam na fi ma nekk ca xam na niveau bi ma toll xanaa Potifar xanaa mun laa dimbale xam na ni moom Zuleyxa moo wàcc yoon léegi nan la koy kii ca soxnaam la kon war nañoo def dara Ruda mun ma ngoog nee na ko daf lay kii pour nga dugal ci kaso nee na ko nañ gaaw sàkk pexe balaa heure bi waxtu wee passé leen rek fi sos de nga defal ko leen bëgg sama borom xam na ni man daal kaso bee ma gënal mooy yàlla googu ñu may woo dinaa wéeru ci yàlla mi nga xam dafa mën lépp bàyyi ko sama bopp man lii nar a xew mënuma cee rëcc lu dul yàlla dafa dogal li nga xam ni nar na ko te amul benn plan bu des lu dul def naa ko amul benn secret lu dul génne naa ko amul benn aajo lu dul waxal naa ko amul benn song lu dul song naa ko toujours rek may gën a sànku rek di man kon la laa war a def pexe mu nekk def naa ko dara sottiwul jigéen ñi nekk ci Misra yëpp ñëpp nga xam ni samay noonu lañ ñoom ñëpp liñ ma mujj sama noonu jigéen liñ ma mujj wax mooy ma tëj ko kaso loolu lañ ma xelal de bu fekkee yow ak jigéeni Misra yéen a bokk benn xalaat kon benn saafara bu dee da ngeen a bokk benn feebar kon saafara si benn la yu ci bëri dañuy bañ nga loru nag wax nga dëgg léegi ni may def daal mooy jël seen xalaat boobu rek Yuzarsif dana ay jàkkaarloog kanam goo xam musa jàkkaarloog moom Zuleyxa mi nga xam daf ko topp ak mbëggeel léegi nag dafay wëlbatiku nag yor kanamuk goo xam ne kanamuk safara la Zuleyxa mi ko doon wane kanamuk mbëggeel ak kanamuk cofeel dana wëlbatiku yor kanamuk safara ci kanamam kii moom dama ko may dara boo koy gis ngeen toujours rek léegi nag Binarus mi ngi noonu Apupis mi ngi noonu ànd ak kii nga xam ne moo sës ci Alex Maaxu ngir nañu sàkk pexe kii mooy Abu Piis kii moo yor lekk buur bi Amin Xawtib kii moo yor wàllu lekkam yàlla na la alay yàlla yi aar kii kenn la ci taalibe yi amoon yi ñu am ngëm lañ dama koy gis ci église muy jaamu yàlla di dog jëm ci jaamu yàlla di toroxlul yàlla yi sunu yàlla yi daa jàq tey de ay waay sunu yàlla ji daa jàq dafa am koo xam ne dañuy sàkkal pexe yàlla ji ngir bañ giñ ko bañ moo tax ñuy sàkk pexe yàlla ji waaye ñu topp yàlla ji état bi dañoo sàggan waaye man xam naa ay nit ñoo xam ne jamono ji nekk ñu ngi jaamu yi ak yàlla yi ci seeni cër yëpp nag damay ragal nag mbooloo moom nga xam ni seen ngëm gi ñu ngi ko téye ñu dem ba mbooloo moomu ñu daal di ñàkk ndax lu bon lu nekk rek nit ñaa ngi koy feeñal ci kanam ay waay alkaandi dina dal yàlla yi waaye ak taalibe yi ñaa dal ki mu ni am na lu ma waxoon ci Amin Xawtib ak Potifar waaye wax jooju mënuma ko woon a gëm ndax daa wutee xel ne ko ñun même ñun gëmuñu ko woon bu njëkk waaye ci mujjantal bi daal lañ gis ni Amin Xawtib Saalis dafa digal Potifar pour mu préparer benn armée pour dal ci église bi yàq Amoon ak taalib ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko topp gëm ko loolu baax na waaye nag mënuma la nëbb ni Amin Xawtib jege naa ko lool waaye am na côté boo xam ne nag bañ naa ko fa waaye mënuma feeñal lool nag ndaxte xam naa ne noonu yàlla ji la ndaxte yàlla ji moom Amin Xawtib day nekk genn wàll yàlla noonu loolu mooy lu bon nag loolu mooy bàkkaar bi nag képp koo xam ne ñu ngi la jox ngay liggéeyal yàlla ji nga dem di weddi yàlla ji di ko gaaral kooku nag mooy ak weddi la nag li mu bëgg de saa yu ko jàll su ko amee Potifar mu nga xam dañoo ñàkk ngëm yàlla bis bu ñu amee li ñu bëgg danañu àll ak yàlla ji ak ñu màndal kon dañoo war a yëngatu kon Alex Maaxu na préparé benn armée pour xeex ak ñoom loolu nag bu fekkoon dama leen a song ci xare ñu bëree bëri yoo xam ne defuñu dara danañ dee labbe tamit ñu bëri danañ dee ci ca guerre bi nag guerre xam ne guerre nguur rek la kon waruñoo toog garder suñu loxo noonu rek nañ sàkk pexe waaw ñu sàkk pexe
man daal gis naa ni benn yoon moo am pour ñu aar Amun benn pexe moo ci am ca ren di du am nañu fexe ba élément bi rek mi nga xam ne mooy taal safara si keer ñu jàkkaarloog moom mooy Amin Xawtib ñaareel ba mooy Potifar ñoom ñaar rek lañu jàkkaarloo nañu seet waajoo xam ni moom dañuy nekk suñu ndëgërlaay pour ñu mën a pour mu mën a wéyal mbir mi ndax kontaan loo yàlla ji déedéet nag daala déedéet nag man mënuma loolu de loolu ma mënuma ko mënuma rey kenn koo xam ni yàlla la ma mun ma kaa rey kooku genn wàllu yàlla la mun ma kaa rey mënuma def loolu seet leen keneen dégg la nga xam bu baax ni yàlla ji gën a mag moom tamit man genn wàllu yàlla laa man tamit bu fekkee nag yàlla dafa bëgg a daaneel yeneen yàlla est-ce que kon nit ñi waruñu leen muccal ñoom ñëpp liggéey bu sell la ngoog jël ko ndax nga mën a aar yàlla ju mag ji ci lépp loo xam ne ay pexe la bu ko defee nga seetal deret yu bëree bëri ay junni léegi nag man bu fekkee rey naa ko nag sama doom ak samay jabar nag ñu leen def mënu ko dara du la jot dafa yomb lool liggéey boobu pour nga def ko dafa yomb léegi dinaa la seet nan ngay fexe ba rey yàlla ba rey Amin Xawtib waaw mun ko waa sama njaboot gi nag ak sama doom yi nag ba buñ ma jàppee kon ñoom mi ñu def mu ni danañ la aar ndax da ngaa bëgg a nekk mu baas yor surga nekk surga buy joxe lekk rek loolu wala bëggoon da ngaa bëgg a nekk leneen wala nga yor ndax bëggoo nekk koo xam ne da ngay yor magasin yi Misra ëppale alal ci àdduna ci Misra am da ngaa bëgg a des rek nekk ab taalibe nii rek nekk ab surga nii rek man dégg nañ ko alal ma yor trésor yi yor alal ji yor lu jëm ci wàllu mbay mi lépp nee na ko dama ci yokkaat dara sax loolu du ci yem waaye nag danañ la ay gis nga ay or ak nii loo bëgg ñu jox la ko ci or bu ko defee nag dootoo sax soxlaa liggéey ba kere sa dund di jeex nga tedd ba faaw tekk ba faaw ñaata kii la nga may jox ci or bi junni dana la doy kontaan na da nga may jox ñaari junni kon jox ma ñaari junni ci or am na sama xarit bu nekk ca pale ba kooku danaa ko mën a séddoog moom su ma jëlee ñaari junni or yi mu jël benn bi loolu fexe ba aar Amun moo ñu ëppal ñun solo sax loolu moo ñu ëppal alal man fekk lu mën a aar yàlla ji daal lañ gën a bëgg mën nga yow kilifa gi waaye man awma benn asbaab bu fekkee nag am na benn maanaam jàpp nañ ma sama njaboot ak samay doom nag suñ la jàppee moom yow nag sama jokkoo gi may jokkoo yow ak kii moo nii ñëpp danañ la aar dañ fexe ba ñu bàyyi la sa njaboot danañ leen aar ñoom ñëpp man maa leen di aar Amun tamit dana leen aar bu fekkee nag da nga feeñal secret bi nag sa njaboot gépp danañ leen rey ak ñi jege say mbokk danañ leen jeexal ñoom ñëpp ñaara mën a am secret bu ko feeñal rey waa ji affaire bi jeex nga mucc léegi Zulayxa dafa bëgg dugg si ci yow nga xam ne yaay kilifa gi Zulayxa ñu seet ban pexe lay def ak lan la bëgg ndax te li mu doon sàkku jus bi yëpp amu ci dara léegi ban dogal la jëlaat jaam bi nga xam ne Kanaani la mooy na sa mbir siiwal na la ban pexe ngay pexeeti yow pexe rek nga bëgg ban pexe ngay defati waxal li nga bëgg yow damaa yaakaar ni xamoo ni ñu weere ci pale bi ñëpp a ngi feeñal ni buur bi daal dafa boole woon doom ji ak jabaram ak soxnaam ba pare di ko nëbb xanaa da ngaa bëgg ma denc kaso ci koo xam ni dara jot deful dara nee na ko kay premièrement bi mooy feeñal na secret bi dama bëgg na nga sàkk beneen pexe mooy ñaareel bi ban pexe laay def boo ko dugaloon ci kaso bi sikk sàkka amul ni boo tëjoon juge d'archive ñëpp seen làmmiñ danañ ko tëj dootuñu wax dara ci yow
waaye fekk mi ngi ci palais bi moom ñu lay ngalaw ngalawee ci dëkk bi rek sa der bépp yàqu na ci dëkk bi tëj ko rek bu ko defee gaa yi noppi pexe maa ngoog de allahu akbar fekk ni ñu xool ndax góor gu yilif boppam la wala góor gu jabaram yilif la xalaat bi moo xalaat lu ci sa li ma wax loo ci sa xalaat loolu dafa laaj ma xalaat ci tuuti ma demal après dina la wax li ma xalaat man mbokk yi gis ngeen day appupi sa ngoog kon jox nañ ko xalaat ni ko léegi demal nga seet koo mën a kompoloolu pour ngeen rey buur bi bu ko defee ñu aar la aar sa njaboot ba pare jox la alal jurul jeex Binarus nag la war a bëgg a wut Binarus foo nekk koo koy xaritam appupis man maa ngi fii lu xew damaa ñëw pour dajeek sama xarit bu yàgg yow heure bi daaw ma fekk fii de fii place moom daaw ma fi ziar xanaa daa am lu xew man kay am na lu xew waaye xawma ndax fan laay tàmbalee sax ndaxte yenn saa nit ki day bëgg a dimbali mbokkam surtout ay xaritam yàgg na pour wax ko ay secret pour mu dimbali ko wax ko ay soxlaam waaye nan laa lay dimbalee lu xew ba ma lay dimbali da nga xam ne Binarus koo xam dafa takkoog diineem ca du dal ci kaw yàlla yi nee na man maa lay nga moytu lu yàlla yi rek surtout kenn du leen wax dafa am ñuy wax ju jaaduwul ci yàlla ji ndax ko loolu kay gis nga ko am ñoo xam dañuy dal ci kaw yàlla ji di wax lu leen neex gis nga ko dégg nga ko daa mel ni li ngay bëgg a wax xam naa ko de kon amin xawse nga bëgg a wax xanaa maa ak yow fekk nañ ba tàyyi muy xotti orma yàlla ji léegi na la ñu def mooy buur bi ñun amuñu lu ñu tànn ñun liggéey rek ñun dañoo war a wax ne liñ ñu digal mooy nañu noppi nee na ko dafa préparé benn guerre pour dal ci Amun ak église bi ñëpp yàlla ñu yàlla yërëm bu dee li nga wér dëgg nga wax dëgg la kon xam nga ni armée bi ak église bi danañ daje bu fekkee mën nga fexe ba loolu du am nag moom aari Amun ak njabootam est-ce que di nga am di nga ko def loolu koy lu wér la moom danaa ko def waaye nag fexe ba guerre du am ñun ñaar mënuñu ko def nee na ko fexe ba jële fi lépp loo xam ni maanaam mënuñoo aar mënuñoo fexe guerre bi du am waaye danañ sàkk pexe ba nu mu war a amee du demee noonu nee na ko nan nga mën a def ba Amin Xawitib ndigalam loolu du ko def non man am naa ci xalaat man am naa ci pexe looloo tax nag ma ñëw fii maag yow ñu xalaat ci loolu nag pour benn solution ban solution ban pexe la ñuy def pour loolu bañ a am ndax dañuy dem Amin Xawitib tëj gémmiñam pour bañ a def loolu nee na ko mënuñoo noppiloo Amin Xawitib waaye mën nañ koo rey ko noppi bëggul ñu dégg leen de allahu akbar mënuñoo tëj gémmiñam Amin Xawitib ba du def li mu bëgg waaye nag mën nañ koo rey xanaa yëgoo sa wax ji ni mu dangereux la ngaa dof la ngaa bëgg a sacrifier sa dund da ngaa war a fexe ba yàlla ji du dee yàlla ji kenn du ko rey loolu dëgg na waaye ni muy wax jubul Amin Xawitib daanaka yàlla la place yàlla la yor du yorul place yàlla de ndaxte bu fekkoon dafa yor place yàlla kon du jéem a dal ci Amun mu yàlla ji mag ji ak yeneen yàlla yi nañ xalaat daal ci place bu wéet dinaa xalaat ci place bu wéet bala may d'accord yow parce que li ma mënuma cee gaaw a d'accord noonu waaw dafa laaj daal introduction c'est-à-dire dafa laaj waajtaay jéem a songu ci plan bu mel noonu dafa laaj xalaat baax a baax da nga xam ni mu soxore ak li nga xam ne armée bi noonu lañ mel lu yomb la loolu dafa yomb non tuuti rek ne du affaire armée du xeex du am noonoo du am dara du am du ñu ñaar ñooy xeex ak moom déedéet nee na ko waaye man mënumaa rey yàlla yi Amin Xawitib moom bu doon ci yàlla yi la bokk
لصار جرمه أعظم kon من الداء. du def loola ثم إننا مخيران kon ñaar daal moom la ñu mën a tànn الحفاظ على حياة fexe إلهنا ba aar benn yàlla أو الحفاظ wala aar yeneen yàlla yi ومع waaye aaraale yet ay junni yoo xam ne ci waa dëkk bi lañ kon أنا أرى أن man daal dama bëgg ñu jiital xel ci loolu يجب أن نتأنى قليلا waaw nañ def ndànk rek bu yàkkamti rey moom du yombi la فلا حكمة في استعجال amul benn xereñ bu ci nekk ci yàkkamti mu ne ko dafa waxtu wi dafa xat الأمر بمهاجمة المعبد amin xawti moom suba lay attaqué kii bi est-ce que xalaat nga leen danger moo ci xew moo ci nar a xew أمهلني الليل non nag waa léegi may ma xalaat rek ci guddi gi mun nga amul xalaat parce que suba lay pare pour attaquer église bi dinaa del suba وإذا رفضت أن تعين boo ma nanguta dimbali nag وقوع هذه man dinaa ko defal sama bopp الأطلب منك ma sàkku ci yow lenn lu dul leen rek laa sàkku ci yow إلا السكوت mooy nga noppi ها noppi rek laa bëgg bu fekkee yow ñimewoo man naa ko defal sama bopp waaye li ma sàkku ci yow mooy nga noppi rek sàkkuma leneen mbokk yi gis nga église bi jox nañ la plan waaw lu xew lu nar a xew nag kon bu loolu amee ماذا لو كشف عن bu fekkee amin xawtib xam na secret bi kon lu nar a xew ñu ci ñu ñaar la هب أننا نجحنا في قتل est-ce que ñun danañ am ngañaay sax الحوار وقضاء wala danañ mën a fexe ba rey ko أي بلاء سيحل ban musiba moo nar a wàcc suñuy doom ak suñuy dëggandoo ak suñuy mbokk bu dee rey nañ buur bi لو بادر أبوبيس bu بنفسه dee Apopis defaroon na ko boppam suñ ko jàppoon tamit bu doon Apopis moo ko defal boppam ñu jàpp ko أنني كنت kon buur bi dana yaakaar ni man maa ci complot ak moom لا أعرف man xawma fu ma jëm أتصرف man daal xawma nu ma war a doxale rek سأفعل xawma lan laay def nag gën a ruus am na koy woo de من yow أنا؟ yaay kan yaay woote yaay kan ماذا loo تريد؟ bëgg الملك أمن حوتب يطلب شرابا amin xawtib nee na dafa bëgg naan léegi حسنا dafa bëgg naan سأحضره فورا waaw maa ngi koy indi léegi lu mu naan mbokk yi problème am na allahu akbar waaye day buur ba Zuleyxa waxtaanoon ak moom léegi nee na ko Yuusuf feeñal na suñ secret kon faaw ñu sekk pexe Yuzarsif على المقام كوتيفار يطلب حضور Kutivaar dafa bëgg nga ñëw ci moom dafa laa soxla léegi gars yi xam nañ am na lu nar a xew de ما بكما lu ngeen di xalaat yéen lu xew فهل هي أول xanaa مرة lu benn yoon la ma mus du tey la ma mus a woo di woonam ay yoon إنها أول مرة بعد nee na ko bi xew-xew bi amee ba léegi ñu ngi lay doog a waat بين السيدة زليخ bi sa digganteeg Zuleyxa li ci xew ba léegi mi ngi lay doog a waat kon am man ko bu leen jaaxle بما أن الله معي yàlla mi ngi ànd ak man ragaluma kenn man allahu akbar gars yi am na lu jàpp kii moo yor armée bi moom xam na li xew xam na ni bu ko buur bi woowee diggante bi mu jotee ak Zuleyxa ba léegi bi ñu kiyee ba léegi kon du jàmm moo tax ñoom tiit nañu gis ngeen buur bi nu mu soppeekoo طلبت منك أن waxoon naa la nga ni la xibaar bi bu ko feeñal بين الناس lan moo tax nga feeñal ko nee na ko Yuzarsif du def loolu نفسه مدينا لكم Yuzarsif dafa leen ameel bor waleen koo fay waaye du leen def luñ seen teraanga du ko weer خبر أم لا؟ أنت تعلم جيدا أنني لا أفعل xam nga ni man du ma def loolu إذا كيف عرف الجميع؟ kon léegi nit ñi nan lañ ko yëgee lan moo tax ñëpp yëg ko أكون الشاهد الوحيد على ما جرى man dong nekkuma fa woon ba mbir may xew أعلم أنني أخترق الذرائع ne ko man damaa juum xam naa ne juum naa لم أعد أعرف كيف أصنع man xawma lu may def ak yow teraanga ma defal yëpp ak li may faye أراك صديقا بعين وعدو dama laa jàppe woon sama xarit ndega sama noon nga أنا أيضا أصبحت لا حيلة man tamit man sàkk naat aw ma te ma pexe man Yusuf لقد بات هذا القصر رغم وسعته pale bi li muy yaatu mujj na nekk lu xat ci man Yusuf xat naa fi lool ak li muy yaatu xat naa fi lool أنا لم أعد أطيق مراودة النسوة man daal jigéen ñi ba léegi sàkk pexe yooyu ñu doon ma sàkkal pexe ba léegi ci la xati زليخة طلب Zuleyxa su ma la waxee dëgg nag moom Zuleyxa moo wax naa la tëj حسنا waaw ما رأيك؟ léegi loo xalaat Zuleyxa daal mën naa la tëj kon loo ci xalaat لقد أحسنت إلي امرأتك sa soxna si daal rafetal na ci man ay jamono def na ci man defal na ma teraanga bu nekk kon bu sàkkoo loolu daal mi ngi noonu لم أفهم dégguma li nga bëgg a wax de li nga bëgg a wax dégguma دخلت su السجن ma duggee kaso فسوف يكف المغردون ñi doon wax ci yow ak sa soxna yëpp danañ nopp بعيدا عن السيدة te dinaa sori Zuleyxa ba nga xam ne dana ma fàtte أضف إلى ذلك ma yokk ca ni أن كهنة معبد أمون ñi nga xam ne dañ doon ñi nekk ci église bi danañu attaque bi ñu leen war attaque jote bi dana deñ وأنا بدوري سأتحرر من شر waaye man danaa wéet danaa moom sama bopp léegi danaa sori jigéen ñi هل حقا تختار السجن على أن تكون حرا est-ce طليقا؟ que dëggu la ci yow ni da kaso bee la gënal السجن على أن nee يكون na déedéet nit kee bëggul kaso gënalul kenn waaye nag oma pexe
لقد بات السجن ملاذي الوحيد. benn wéeruwaay rek la am muy kaso bi إلى قصر أمن حوطب. léegi dinaa dem ci Amin Xawtib سأرى لاحقا على ماذا يستقر léegi dinaa seet moom ban ndigal lay joxe رسولي العربة. neel gars yi nañ ma préparé saret bi ma dem xoole buur bi Amin Xawtib waxtaan ceeg moom ah xam na ni ndeysaan moom yàlla jéggal waaye borom góor gu jigéen yilif la waaw mbokk yi gis ngeen léegi nag ñoom Binarus ak Apupis gis ngeen la leen gars yi dig ci alal dig leen it ci ay poste ak ay place pour ñu war a rey buur bi di Amin Xawtib léegi lekk yaa ngi noonu pare na naan yi pare na léegi nag ñu xool nan la ñuy mujje seetaan leen fii mbokk yi bu baax a baax ñoom ñaar ñi ngi noonu ak buur baa ngi noonu toog Apupis soxna saa ngi noonu soxna sa buur bi Binarus a ngi noonu Binarus ما الذي أصابك؟ لماذا وجهك lan lu la dal sa kanam gi ni mu soppeekoo nag وجهي يا علي المقام. sama kanam man buur bi soppeekuwul de أنا لا أعاني من شيء. non dara jotuma gis nga kuy nar a def musiba moom doo ñime ñu ngi xoolante allahu akbar moo koy xoole ni muy loxee gis nga buur ku yeewu la ca mën a seetlu Apupis ما الذي أصاب Binarus lu ko jot إنه ليس على ما يرام. moom daa mel ni niñ ko bëggee woon wéerewul daa mel ni am lu ko kii de non xam naa dafa xaw a rus rek lekkal dara jotu ko cey allahu akbar waaye ils sont très prudents c'est-à-dire ñoom dañoo dal buur moom bu lekk ay waay dimbali ma bu lekk waay problème am na buur bi lekk ngeen ko bu lekk lu xew لا تأكل. bu lekk gii de ay bu ko lekk إنه مسموم. dafa am poson de dafa am poson أيها الخائن workat bu bon bi السم في شرابك وليس في طعامي أنا. poson bi sa ndox mi la nekk waaye nekkul sama lekk gi ku nekk yaa ngi ko jiñ sa morom poson ci ñamu buur bi yaa ko poson bi ci seen naan gi la nekk waaye nekkul sama lekk gi Apupis moo yor lekk gi waaye Binarus ñëw leen garde yi ñëw leen garde corps yi armée bi ñëw leen lu xew نعم يا علي المقام. kilifa gi lu xew ألقي القبض على jàppal ma ñaari workat yi jàppal ma leen يا علي المقام. اسمع عني يا مولاي. baal ma سيدتي. soxna si baal ma soxna si wax na ma baal أنا أتوسل إليكم. سيدتي مولاي. مهلا. def leen ndànk yoo koy jaru ko teg mu leer أريد أن أعرف حقيقة نواياكم. damaa bëgg a xam lan mooy seen yéene dëggantaan يا علي المقام yow kilifa gi warkat bii moo la bëggoon a rey صب السم في كأس moo شرابكم. sotti poson فإنه ci sa lekk يفتري علي يا مولاي. neen du dëgg de هو waxul الذي dëgg ناولني السم وحرضني على أن أمزجه بشرابي. moo bëggoon ma jël poson bi def ko ci ndox mi ngay naan أمركما بأن تتناولا الطعام léegi kon da ngeen a poson affaire وأنا سأقتلكما وأحبس léegi lekk leen ko ca الشراب naan ko بجمجمتيكما. sinon du ngeen ko deful naa leen rey yéen ñaar ñëpp ku ci nekk yow borom naan gi naanal sa naan borom lekk gi lekkal sa lekk Binarus naan na mbokk yi dara jotu ko de أنا لم أضع man سم defuma في ci poson كأس de منك يا مولاي. kaas bi amul benn poson defuma ci woon أصدقك poson بالقول. waxoon naa la dëgg de لقد حان دورك. léegi yow yaa ci des كل الطعام وأخبرني عن aywa نواياك. lekkal wax ma lu muy saf آخره. هل رأيت كيف شرب بيناروس؟ Binarus naan na naan bi yëpp dara jotu ko yow yaa ci des lekkal léegi mu leer lekkal ndeysaan يا علي ay waay المقام baal ma waaye kilifa gi يا علي المقام ay waay ba ma لقد أخطأت ارتكبت damaa juum اصفح baal عني ma بحق الآلهة ay waay maa ngi lay ñaan ci yàlla yi nga baal ma jël leen ñoom ñaar ñëpp علي المقام سامحني يا مولاي. baal ma defuma dara man لنا يا مولاي. soxna si wax ci defuma dara يا مولاي. سامحنا. سامحنا. mbokk yi buur bu mer na de allahu akbar pexe mi fan la jógee
wor ak wor laa gis ak wor am na ñuy sàkk ay pexe pour ci sama biir pale bëgg maa faat xoolal ma ñaari workat yu bon yi أمر مولاي الملك buur bi daal li ma xalaat mooy loo wax nañ ko def waaye nag dama bëgg ñu def ndànk rek ci affaire bi ñu def ndànk fan dama bëgg ñu def ndànk yow li muy bëgg rey nga nañ def ndànk هل تراك تمهل الخائنين؟ yow da nga bëgg ñu ndànk ñaari workat yi déedéet kay du loolu يجب أن نتأنى قبل الإغداء dama bëgg bala mbir mi ba ñuy jël benn kii ñu xool ni ko def ثم نقبض على أعوانه dama bëgg ñu xool ñi leen seet ñeneen ñi ñu jàpp ñu seet ndax man jàpp naa ne du ñoom ñaar rek ñoo yor affaire bi سأتبعهما على الاستجواب بنفسي dama bëgg dinaa leen enquête laaj leen benn par benn ñu wax ma ñoom ak ñan ñoo seqoon affaire bi على النتيجة. demal indil ma léegi waaw demal enquête leen nga indil ma léegi loo jëlee ci ñoom ñaar gis nga armée bi liñ ko wax soldats yi dañ ne ko dañoo bëgg nga def ci ndànk ba xam ndaxte jàpp nañ ni du ñoom ñaar rek ñoo tëral plan bi kon am na ñeneen ñu ci bokk. parce que ñu ngi noonu ndeysaan il faut ñu enquête leen xam ndax pexe mi fan la jóge حسنا baax na. أريد أن أسمع منكما تفاصيل dama bëgg ngeen leeral ma li xew ci yéen ñaar wax le ma li xew ferem fànce leen ko ne lépp leer. تكلم يا أبو بيس Abu Bis waxal من waxal li xew الذين حرضوك لكي تضع ñan ñoo leen في poussé الطعام لتقتل أمن حوت pour ngeen rey buur bi العائلة ak njabootam yëpp kan moo leen poussé ci loolu لا أحد du kenn أقدمت على الأمر وحدي على man sama bopp man sama jëmmi bopp man dong la lu tax kon lu tax هل أساء إليك أمن حوت buur bi daf laa def lu bon قول loolu dafa am lu mu seq ak yow lu ñaaw فعلتها لأنني سمعت déedéet man dong maa ko def ndaxte man maa dégg ne Amin Xawt dafa laa digal nga dal ci kaw église bi rey leen rey ñi nga xam ne ñooy làbbe yi قلت سمعت yow yaa wax loolu كيف وممن foo ko déggee ci kan moo la ko wax لم أسمع من أحد déggoo ma ko ci kenn سمعته بنفسي man sama jëm bopp maa ko dégg كنت أقف خلف باب مدخل damaa taxawoon ci ginnaaw bunt bi dégg ko حينها تعمدت أن أتفقد ما وراء باب المدخل خشية أن nee na ko damay waxtaan ak buur bi kenn nekku foon لا بأس waxal garaaw xam naa ni kay سوف تجهر بالحقيقة لاحقا li nga wax léegi dina leer léegi léppay leer وأنت yow nag تكلم waxal yow أنا لا علم. dinaa rus man xawma ci benn xam-xam بالأمس جاءني أبو بيس وقال dégg démb daal la Abu Bis ñëw ci man ni ma Amin Xawt daf laa digal pour nga dal ci Amoon ak waa dëkk bi dal seen kaw ثم حرضني على أن أضع mu السم poussé woon ma على nag عالي pour المقام. ma def sàng li nga xam ne mooy poson ci naanu buur bi waaye man mujj ma def loolu رأيت كيف أنني gis nga ni ma def أعطيتك السم الذي jox أعطاني. naa la kii bi aw ma benn ndox mi yëpp gis nga هل كلمك أحد defuma ci benn poson بشأن قتل الملك est-ce que keneen daf leen digal pour ngeen rey buur bi keneen ku dul yéen أو هل رأيت أحدا يكلم أبو بيس بهذا wala da ngaa gis الخصوص؟ kenn di waxtaan ak Abu Bis ci wàllu لا googu لا لم أرى déedéet wala man gisuma dara لم أرى أحدا غير أبو man بيس. gisuma kenn Abu Bis rek laa gis سنعثر عليهما في القصر lañ leen yóbbu ca pale ba ñoom ñëpp سنبادر إلى تسريحهما إلى سجن زاويرة nañ leen yóbbu ci kaso bi ñuy wax Zawira وبالتالي أن تكشف هويتهما على الإطلاق هل هذا waaye bu leen مفهوم؟ kenn gis nag bu leen kenn gis waaw nañ leen yóbbu def leen résidence surveillée waaye bu kenn xam ni yóbbu nañ leen ci kaso bi parce que dañ leen bëgg a enquête ci suuf ok kenn ma maa ngi noonu lan lay wut si ci Yusuf ngay jàngale moom Yusuf lu ku weex ak ku ñuul góor ak jigéen ñoom ñëpp doomi aadama lañ yàlla moo leen bind ci benn wàccuwaay kenn gënul kenn lu dul ci ragal yàlla kooku ragal yàlla rek leen di gën a moromam kalima ma yow néew nga looy ñëw fii lool de fi jaam mi moom daaw fi ñëw lu bari damaa xam ne am na lu xewaat ndax dama la est-ce que mën nga maa may ma waxtaan ak yow dong kenn bañ koo fekkee ah mbokk yi ñu doon jàng jóg nañ gis nga fi jaam yi ñëw fi jaam yi nekk fii la ñëw di leen jàngal imam alxaaji Maali wax ci xilaas zahab amma al abidu wa sibyaanun yusallimuhum mumaadixan gayra xaqin ma ilayhi numi loolu mooy jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam
nee na jaam yeeg xale yi da daan ñëw di kaf ak ñoom di waxtaan ak ñoom di leen nuyu. زليخة قصدت زوجها بوتيفار وطلبت إليه أن يزج بك في السجن. Zulaykha digal na jëkkëram pour mu tëj la yow tey nga xettali sa bopp bala moo paase bala moo paase mu ko lan laay def زليخة بعين léegi yow إنها سيصلح da nga kaa war a d'accordal ci li mu bëgg moom yu Zulaykha الشيطان يخرج ne من فيك waxu saytaane rek laa dégg mu jóge sa gémmiñ الشيطان علي saytaane moo leen poussé li ngeen di def mu dem ba dugg seen xol bi ngeen iñaane ma تعاط للشيطان yow saytaane moo la tax a jóg ولن ترى fitna rek ngeen bëgg mun leen ci man dara waaw muñ rek incha allah maa ngi yéen mooy ci mooy yàlla rek ngeen may puus ah vraiment dégg na dëgg yàlla ba ma musalul ci ñii day bu ma aarul dana am problème man xaw ma musiba bi fan lay yegg ما الذي تريده مني؟ ñoom lan lañ bëgg ci yow أنا سأشرح لك الأمر. man danaa leeral mbir mi أن يختار إما زليخة Yuzarsif moom lenn moo mën a am benn mu tànn Zulaykha defal ko li mu bëgg wala mu dem ci kaso bi rek ñaare mën a maa ngi ñaan yàlla musal ma ci pexey jigéen ñi سوف تنتهي إلى أجل man daal su ma demee kaso daal يعلم مبلغ مكوث الزناد waaye bakkar bi nekk ci njaaloo ترجح السجن على الحرية dana لترجو ko yow الوجود لها. yow da ngay gënale kaso ci sag liberté ci wax ay jahanam yu amul يكون مع الحسنوات من الأشراف. nee na ko ah moom daal dafa bëgg a benn tànn ruda mun ñëw na ah mbokk yi am na lu xew de daa mel ni buur yable na de allahu akbar buur yable na de mbokk yi ruda mun loolu andi لما أنت حزين هكذا lan moo tax nga jàq ni sa kanam bi lu ci nekk lu xew ah mbokk yi buur yable na allahu akbar soxna sa وقر بوتيفار قد استقر gis naa ni mu waqar pouvoir dafa bëgg ñu tëj ma قلت لم ترى عاقلا يختار ماذا la nga waxoon nga ni borom xel لم أرى lu tànn lan يختار man dama ni gisuma benn borom xel boo xam ne على أن يكون mooy مع tànn الحسنوات dugg من kaso الأشراف. ci nekk ci wetu ay jigéen surtout sangam nañ dem rodem allahu akbar لا تقطب حاجبيك فيوزرسيف ليس خائفا ولا محزونا say yéen bu ko wàccee Yuzarsif moom tiitul jàqul man sama xel dal na nañ dem yow soldat rek nga ndigal rek ngay wéyee nañ dem bul yàq bul tiit loolu mun mbokk yi bëggul ñu tëj ko waaye mbokk yi xooleen xale ba nag nee na léegi ñu indi Yusuf nag ah soldat yi jël si nañ ko de ñu ngi ko yóbbu nag ndeysaan allahu akbar waaye mbokk yi xooleen xale baa ngi noonu siti nii ak yaayam waaye mbokk yi سأرجع إليكم من فوري maa ngi ñëw léegi Yusuf il faut mu dugg ci biir préparer boppam pour mën a dem ci kaso bi ndaxte léegi nag buur bi décision bi mu jël mooy la ko soxna si wax tëjal Yusuf ولكن ما الذي يجري هنا؟ ah lu xew fii nee na ko kaso gis nga ñaar loxo bu ko boole mooy dañ koy tëj زليخة على ما هددت به. ay waay Zulaykha topp na ba kenam waay سيساق يوزرسيف إلى السجن. ay waay danañ yóbbu Yusuf ci kaso ba ca deful dara gis nga ñaar loxo buñ ko boole noonu mooy wane ni dañuy emprisonné mooy dañ lay tëj kaso ñu ngi noonu di waaj mbokk yi di préparer ay yéreem di dem kaso waaye nee na yàlla man kaso bi rabbi as-sijnu ahabbu ilay mimma yad'unani ilay wa illaa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min al-jahilin yàlla day kaso bi moo ma gënal ci lii ñu may woo mooy la yàlla mboo ma musalul seeni pexe dinaa réer waaye mbokk yi njàqare ñëw na mi ngi noonu nag ndeysaan koo xam ni ku fegu la xel maa ngay dal muy man pare naa bu yàgg na seen xel dal fa ma jëm du ma fuyét yàlla laa fay nekkal allah ñëpp ngi jooy ndeysaan mbokk yi ñi ñooy soldaar yi ñoo ko yóbbu waaye bëgguñu ci dara kon boog nañ dem allahu akbar tàggu na ñooña léegi nag ma ngay tàggoo ah ñii la bokkaloon liggéey ba نعلم أنك بريء ولكن xam nañ ni daroo defoo dara ku set nga waaye mbokk yi xale baa ngay kii de allahu akbar yow mi nga xam ne yaa ma seede woon يتجاهلون شهادتك réere nañu sa seede yu dëgg ya nga seede woon ñi nga may yóbbu kaso ma nga lay xamal loolu nag إنني راض برضا الله li yàlla dogal gërëm naa ko ànd naa ci allahu akbar ربما كان هذا قدري amaana lii moo gën ci man ma dem kaso allahu akbar waaye xale ba mbokk yi la hawla wala quwwata góorgóorlul ci xale bi nga bàyyi ko xel ah mbokk yi xale bi tàggu nañ ko de nee na ko yow mi nga xam ne yaa ma seede woon seede dëgg yi gars yi fàtte nañ sa seede ya ah jooya tàmbali na déglu leen xale ba mbokk yi allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah la hawla wala
waaye mbokk yi xooleen Zuleyxa xol ba mere ko jàpp waaye xol ba bëggul Yusuf dem de waaye mbokk yi ñëpp a ngi gunge Yusuf allahu akbar ñëpp a ngi koy gunge lu tax tuumaal nañ ko woo nañ ko ci mooy yàlla woo nañ ko ci bàyyi dëgg ginnaaw mu topp dëgg ànd ak yàlla waaye tamit fas yéene nag dem ca bërëb ba nga xam ni makaanul xalwa la muy wéetali boroomam waaye gis ngeen ko ak taar ba sikkim bu rafet ba hayba ba waaye ñee kontaan nañ mbokk yi waaye église ba gis ngeen noonu ñoom kontaan nañ Zuleyxa ci lan la nekk moom mer gu ànd ak ñàkk pexe ndax bëggul Yusuf sori ko waaye nag amatul pexe waaye buur bi it bëggu ci dara waaye ndax dafa topp la kon gis ngeen muy noonu dafa topp li nga xam ne mooy bëgg-bëggu soxna saa ngi noonu kon bokk kalima maa ngi noonu génn gis ngeen ko waaye Yusuf mbokk yi mi ngi tàggoo ñii nam kontaan ñoom gis nga waa église bi ñoom dañoo kontaan nee na ko lii daal moom nga góob ba nga xamee ni bañ nga nee na ko man kaso bi ma gënal ak kii ndaxte damaa sori ki nga xam ne mooy Zuleyxa yàlla day tànn ñi nga xam ne ci ay jaam la yu yëkkati leen ci daraja yu kawe nee na ko dana ma métti loolu ma tàqalikoog yow waaye bul tiit bul jàq kaso bay gën ci man fuuf maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma xettali génn ma ci kasub Zuleyxa mbokk yi gis ngeen chaîne yaa ngi noonu ñu andi allahu akbar caay gis ngeen ko de allahu akbar xool na Zuleyxa ak borom këram nee na ay wax joxe na ndigal ci bopp bi takk leen ko ki nga xam ne mooy Kélémen yor kaso ba sama xarit la nee na ko xam naa ne ay xarit dinaa leen am ca kii ba kaso ba man soxlawuma ko ma xettali nag yàlla rek laa ko soxla soxlawul secours mbokk yi Yusuf a ngi noonu gis ngeen ko jooy bari na lool lu tax ndaxte mooy yàlla rek wala nga dem ci kaso loolu moom yàgg na wa ma naqamu illa an yuminu billahi al-aziz al-hamid bari na ñu bëree bëri ci jaamu yàlla yu baax yàlla nee na alak gi ñu leen alak duma yi ñu leen duuma tooñ yi ñu leen tooñ fitnaal yi ñu leen fitnaal leen na ko waral mooy gëm yàlla rek waaye Yusuf mooy yàlla daw ba tax ñu yóbbu ko kaso gis ngeen soxna saa ngi noona waaye mbokk yi kii moo ni mi ngi noonu ñu yóbbu nag ci kaso bi voilà kii Binarus ak Apophis ñoo nekk noonu leen départ leen gis nga de moo tax yàlla mu ne wa daxala maahu sijna fatayaani waaw ñaari xale yu góor lañ dugalaale kaso boole leen ak Yusuf gis ngeen de mbokk yi Yusuf a ngi noonu ñu yóbbu kaso waaye xale yaa ngi noonu ñaari xale yu góor yi muy ka nga xam ni mooy Apophis ak Binarus te mooy ñaari ñu doon fexeel buur ba pour rey ko
mbokk yi kaso boobu moo tudd Zawira kaso la boo xam ni metti na trop xat na trop tilim na trop waaye nag am na it travaux forcés c'est-à-dire liggéey boo xam ni waa ji ñu tëj du ko sañ a bañ te doo ci am ak payoor loolu mooy travaux forcés loolu nag daanaka ñu def crime yu mag yi ñoom lañ fay faral di yóbbu maanaam ñi nga xam ne dañoo def ay jéye yu mag ñoom la ñuy yóbbu ci kaso yu mel noonu. فليحيى عالي المقام baram waa na dund ak jàmm. الموقر باراموا لماذا تكبدت عناء المجيء بنفسك؟ baram waa lu tax nga ñëw ak sa bopp. أوامر الموقر بوتيفار أن أحضر السجن. Potifar moo ma yebal pour ma ñëwal sama jëmmi bopp ndaxte moom daraan yeble. أيها المساعد. هذان الرجلان هما مباشرا ñii ñoo yoroon lekk buur bi Amin Xawtib. لا يسمح لأي كان بأن يراهما أو bu kenn يكلمهما. fexeel ba bu leen kenn gis. لا bu أحد kenn waxtaan ak ñoom. وإذا ما سأل أحدهم عنهما فبلغ képp koo xam ni laaj na ñoom ñaar ci seen mbir rek na nga ko wax احرص على أن Potifar. تحبسهما في زنزانة بعيدة عن na nga leen dugal ci benn prison boo xam ni ñoom dañuy sori nit ñi. هل تسمح لي بأن أسأل ndax man nga ma laaj la seen mbir. محاولة قتل أمن حوتب وأفراد عائلته. dañ doon bëgg a rey buur bi ak njabootam loolu mooy seen mbir ñoom ñaar. حذاري أن تكشف seen أمرهما. mbir nag bu ko siiwal. أعتقد أن ثمة من يترصدهما képp ليقتلهما. parce que nit mën naa ñoo bëgg leen a rey pour ñu bañ a wax. أمرك مطاع pour bañ ñu wax li nga xam ni mooy kii bi gis ngeen kon ordre yi mu joxe bu leen kenn seet si bu kenn laaj bu wax ñoom ñaar lu ñu def nëbbu ko خذوهما من ñaan هنا yow andi leen fii إلى السجن الانفرادي. da ngeen leen ber ñoom ñaar sijnul infiraadi mooy cellule spéciale c'est-à-dire cellule boo xam ne ci biir prison bi dañ la fay dugal yow dong da nga li mu wax mu ne bu képp koo xam ne ñëw na di laaj seen mbir rek nag ñu ko signalé du mu gën a gaawee ndaxte nit mën nañoo ñëw daal di koy rey waaye mbokk yi gis nga ñoom ñaar agsi nañu dugal nañ leen ci kaso bi waaye Yusuf mi ngi noonu di doog agsi moom tamit kon gis nga bari na li ñu dugal kaso seeni doxalin wala seeni jëfin day wute lool Yusuf mii li mu dax ba tax ñu indi ko ci kaso bi bokkut ak ñaar ñooñu li ñu def parce que ñaar ñi la ay crime lañ def crime yu rëy rëy mooy al jaraim yoo xam ni ay délit ay ñu koy waxee sax ci wolof ay maanaam toj yu mag a mag waa njaaxum yu mag lañ def doon bëgg a rey buur xam nga kii bëgg a rey buur ñu tëj ko bokkut ak koo xam dañ ne ko kaay mooy. سجين آخر. أجل الموقر بوتيفار أمر نعم. بإرساله إلى كي السجن. لو كان فيني موني كوتيفار ما هو نكوني كذا جميع من تعرفهم شرفا وعلما وكرامة. waaw أليس هذا العبد الذي xanaa du kii moo doon jaam boobu doon fa dund. أجل هو moom la نفسه. اسمه Yuzarsif la tudd. وهو المستشار السابق لعالي moo المقام yoroon lépp loo xam ni mooy mustachar moo daan diisoog buur bi. boo ko nee jàkk rek xam ni vraiment du nit ko war a ñëw fii. السجن لا nee na ko yow yow kaso de ماذا حصل حتى ينتهي lu xew ba nga أمرك؟ mujjee fii. جرمي أنني عصيت sama bàkkaar daal mooy damaa mooy sama sang. سوف تتعلم هنا كيف تكون عبدا طاهرا. dinaa la jàngal nag nan la jaam di def. ولكن كلما نظرت waaye saa yu إليك ma la gisee rek زدت يقينا أنك لست damay wóor ni yow doob jaam su ma la xoolee rek xam ni doo jaam. لا تقل ما nee na يسوء. bul wax lu ma naqari أتمنى أن أكون عبدا damaa bëgg a nekk jaam buy topp ndigal. لننتظر ونرى إن كنت bu dee wax صادقا. nga dëgg naa ci xam dara. أشدد عليك أن تتجنب العراك li ma lay مع njëkk a wax mooy bu fi nekk di سجناء xeex ak prisonniers yi. إنهم مخلوقات خطيرة. soo ko defee rek di nga dal fu di nga dal fu métti ci yow. خذوه إلى السجن yóbbu الآن. leen ko fa ñëpp nekk. جردوه من الحلي yi الذي mu معه takk takkaay yi mu ثم takk ضعوا dindi leen الأغلال ko. في قدميه. gis nga waa ji moo yor prison bi pénitentiaire la moo jiite affaire bi waaye gis ngeen ndeysaan mbokk yi Youssouf a ngi noonu tànk gis nga chaîne yi ci tànk yi waaw garde pénitentiaire la waa jooju moo leen jiite waaye gis nga kii ku ñëw rek moom li ñu def mooy takk say tànk nga xam ne doo rëcc kon ma ngoog. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.